dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani di yéenekaay xëy naka tàmbale ak enquête yéenekaay jàkkum kaaraange ci réew mi naka moo tere as nelaw askan wi loolu tax naka yéenekaay bi xëy duppee ko nii silence on tue ndax jamono ji rey gi naka mel na ne tuleeg male rey gi naka nee na cobboy ci réew mi ba askan wi naka fi mu ne nii xamagul naka fu ñuy taxawee bil yéenekaay bi nee na ñetti nit ñoo xamante ni rey nañ leen ci ñetti fan ndax jamono ji naka daanaka nag chaque jour rek mënoo xëy di déggoo ne am na ku ñu faat loolee naka ba kañ ci ñu mel naka moo tax ñu bëri ci askan wi naka daal dee tiit bés bi le jour ca la xëy ne série de meurtres au Sénégal c'est la folie maanaam ab dof lu gré goo xamante ni daanaka kenn mu ne su ko wax ak Kédougou nag pour Liverpool Real nag benn malien moo daal dee faat koo xamante ni ci ab jege ñaareelam nga ne ma lan présumé maanaam ñu njort na ñoo rey foofee ca Wakam jàmm gën ñëkki tey ji nag lañ leen di defeere yëbbu leen jant bi daam boo xamante ni ci dañ koo lakk daam boo xamante ni dafa lakk ci ab incendie foofee ca Mermoz loolu itam mu ne dañ koo nemmeeku ministre de l'intérieur nag daal dina la lancer ab opération coup de poing maanaam naka tolérance zéro la Antoine Félix Diome wax ndax ci jamono ji nag ab tiitaange bu rëy la askan wi amee loolee la quotidien yéene kaay xëy xëtee nag nee na naka série de meurtres la si ko tiitaange boo xamante ni kenn xamee su ko fan la mun a yem agent du trésor naka la ñu bëgg rek moo ci wàllum sécurité pour eux Abdoulaye Ngom sociologue nee na nag ñoom ci jamono ji daanaka nag amul ab gët woo xamante ni mun nañ koo teg ci li nga xamante ni moom la tout tànk yi def ndax saa su ne naka la ñuy def kenn du ko yëg naka buñ koy def mu doon mbir moo xamante ni ëlëm na lool askan wi ci jamono joojee moom Antoine Félix Diome la mu xamle rek moo di fi mu ne ni amatul maye dara amatul layam-layam yi dan naaka naka dañu jël ay daanu diis dal di koy teg ñi nga xamante ni ñooy def katu ñaawteef yi ñaawteef naka boo moytu naka mun naa am ci dëkk bi naka ubbil yéenekaay bi Les Échos naka ndax xëy na dal ak nga xamante ni moo di leaderu Pastef di Ousmane Sonko loolee nag muy àddu naka ci wàllum validation liste Yewwi Askan Wi ak invalidation bu Benno Bokk Yaakaar Sonko moom moo ngay woote nag ab insurrection ci jamono jooje moom dal dina koy assumer bu baax a baax ndax gis na ni naka li fi nekk naka buñ ci waxut ak moom wala bu ñu xeexut ak moom boo moytu naka du fi jógee fi mu ne nii naka la mu woote moo di wàllum fiptu naka wàllum xeex moom Ousmane Sonko daanaka yéenekaay bëri nag xëy nañ àddu ci ay kàddoom yooyu mu yëkkati niki démb l'info yéenekaay nee na 2 poids 2 mesures naka forfaitaire na jëm ci DG direction générale des élections naka en faveur de Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi moom moo ngay préparer la guerre de Ousmane Sonko dal dinay génn ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ ànd ak naka dal dinañoo génn ci jamono jooje Bougane Gueye Dany moom moo ngay averti nee na pas de combine ne naka la loi soit appliquée à Benno nee na naka loi bi moom dañ koy appliquer ci Benno ak Yewwi Askan Wi amul benn yoon loo xamante ni waras nañ ko mën a def ci combine ndax li ñu bëgg a def naka duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg yéenekaay bi di critique ne législative enjeu de la 14e législature vers une assemblée nationale ching haha moo naam naka ñoo ngi jëm ci élection boo xamante ni si dina bëri loolu ay judd jaata dina bëri loolu ay joot